xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ku sol dàllam dal di jël yoonu dugg kaso du kenn ku dut Madiambal Diagne di akub journaliste bu kenn dootul présenté ci réew mi di Sénégal lu sabab nag kookee di Madiambal Diagne war a dem dal di dugg ci kaso bi moom mooy que ne démb ci procès d'appel en diffamation bu doon jaar ci diggante moom ak juge Souleymane Teliko juge bi ko doon àtte dafa jël daan yi nga xam ne moom lañ jëloon daal di koy teg ci ndodd Madiambal Diagne ci premier procès bi daal di koy dëggal te ci daan yooyee dañoo daal di wax que ne Madiambal Diagne dafa war a daal di tëdd 3 weeru kaso waaye tamit Madiambal Diagne dafa war a fay caution yoonu réewu Sénégal ci lu tolloog 500 000 ba noppi daal di fay kooku di juge Souleymane Teliko lu tolloog 5 millions de francs CFA ci lum yàqoon deram ci réew mi di Sénégal. kon nag lu leer ba am moom mooy que ne bu yoon defee liggéeyam kii di Madiambal Diagne ci lu yàggul dara dinañ ko daal di jël ndax dañ koo daan 3 weeru kaso yi nga xam ne da ko war a daal di tëdd ci réew mi di Sénégal ginnaaw kookee di Madiambal Diagne ki nga xam ne moo ngi ci kaso ba te namu faa yàgg du kenn ku dut activiste bii di Assane Diouf di aku personnalité publique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Assane Diouf ginnaaw ba ko waa DIC fekkee woon ca këram daal di koy teg loxo démb la doon jàkkaarloog procureur de la république si li ni mel nag procureur de la république daal dinay jël ndogal daal di placé kookee di Assane Diouf sous mandat de dépôt ba noppi daal di ibbi akub information judiciaire maanaam akub enquête jëmale ko ci kàddu yum yëkkati woon daal di wax que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko waxul dëgg ci compte 1000 milliards yum tuddoon ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.